Actualité 1/4 asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu ñu ñëw ak yéen ci li gën a fës ci xabaar yi tey jii di le 15 juin 2024. albahrul ahmar mer rouge armée américaine dañooy xam ne de tey am na lu mat juróom-ñaari radaraat yu xamante ni kii nañ ko yàqate nañ ko yu xamante ni ansaarullah ñoo ko moom. te amoon na benn drone itam muy taayira mu sayyara ak ñaari bato yu xamante ni kat yàq nañ leen fee ne ca géej ca Yaman. ñuy xayma nag ne maanaam ba guerre bi commencé ak léegi de li nga xamante ni moom la jamaatu ansaarullahil huutiya yàqal Amérique nee na buñ koy xayma toll na ci $1 milliard. $1 milliard li nga xamante ni moom lañ leen yàqalagum lu jëm seen wàllu commerce ak li nga xamante moom lañ def ci song leen ci ay armée ak lépp lu xamante ni daal génnee nañ ko ñoom yàqal nañ leen ko loolu mat na $1 milliard. kon ngeen xam ne am na li ñuy def am na njëriñ ci guerre bi. Abu Ubayda moom mi nga xamante ni mooy wax ci turu Qassam muy el armée bu Hamas mooy xam ne ñu dee ñu ngi woo ñëpp ñu xamante ni ña nga fee ci aj ga nekk ay hujaaj ñu fàttaleku seeni mbokk yi nga xamante ni ñoo nekk fii ni ci Gaza ak Palestine ci seeni ñaan yu xamante ni dañ leen koy jagleel waaye seeni yëg-yëg yu sell yi itam waaye jamono bi nga xamante ni ñu ngi def lépp lu xamante ne ak jaamu la aju ci aj gi loolu ñu bàyyi leen ci xel waaye nañu teewal ci seeni xol ak ci seeni xelkat li nga xamante ni mooy population palestinienne bu mën a muñ bi nga xamante ne ak seeni jihadkat yi nga xamante ni ñoo nekk fi nga xamante ni foofu lañ nekk ci waxtu yu màgg yi nga xamante ni moom lañ toll. Kataybul Qassam ba tey ñooy xam le ne de ñoom ay gaayam de am na force israélienne boo xamante ni waddal nañ leen ñu nekkoon ci seeni ay belendeeg yooyu ñu daal di leen waddal jëm ci faat leen ci ay kii yu xamante ni ndell yoo xamante ni dañ leen ko sampaloon ci li nga xamante ni moo nekk ci ay cël nag buñ ko waxee mooy mbedd yi nga fu xamante ni muftarak tur fu nga xamante ni ay mbedd moo fa tase fee nga xamante ni mooy Nablus ak fi nga xamante ni moo nekk ca bët sowu lii nga xamante ni mooy Gaza. loolu sax dinañ ci ñëw ak yéen ci beneen kii Ben Gvir mooy xam ne bisu tey bii de bis la bu méttee métti te yàlla na yàgg métti ci ñoom waaye bu naqaree la ci ay nopp yàlla na yàgg. nee na xabaar bu ñaaw bu métti bu raglu bi nga xamante ni moo am kat mooy ne kat am na juróom-ñetti soldats yu xamante nii kat si seeni xeexkat ñoom waa Israël gaa yi faat nañ leen tey te Israël na ngeen xam ne nag buñ leen ne ñaar jàppal ne ñeent dee nañ buñ ne juróom jàppal ne fukk dee nañ tey juróom-ñett lañ déclaré jàppale na la dee mat na fukk ak juróom-benn te yàlla nañ yàgg dee ñoom ñi nga xamante ni ñooy faataate. Erdogan mooy wax na ne de jamono bii kat li nga xamante ni moo war mooy bëri dëkk yu baree bari war na ñëw yëkkati seen làmmeñ amuk njàmbarte wax ki nga xamante ni mooy Israël kat ne ko doy na dakk li nga xamante ni moom ngay def kat ëpp na te ñaaw na kon nag na dakk doy na. Abu Ubayda mooy xam le ne de seen opération muy xeex bi nga xamante ni moom la ñuy xeex de te di ko méngale seen biir kat te di ko kii natt itam na nga xamante ni noonu la waree fee ca Rafa nee na mu ngi leen ni feddli na kat day feddli rek mooy day wane di dëggal kat ne kat lii nga xamante ni mooy seenu noon kat dafa lajji te ñoom waa Israël ñoom seen bopp ñoo ngi nangu ci ne kat dañoo lajji. ba seen télé bi nga xamante ni mooy canal 13 mooy xam le ne de armée bu Israël de amul kii maanaam amul benn réussite mooy amul ndam de ci lu mat ñaari waxtu yu xamante ni am na gannaaw bi nga xamante ni dañoo song seen soldaar ba am ñenn ñu xamante ni faatu nañ ci nee na kat am na ñaari waxtu yu xamante ni mënuñoo def dara. nee na li nga xamante ni kat ñoom kii nañ nee na am na seen benn oto bu xamante ni dafa sëf seeni soldat boo xamante ni dafa kalaate fee ne nga xamante ni mooy ca Rafa jamono bi nga xamante ni kat la leen seen armée bi boobu ñu ngi jéem a xeex ak lu mat juróom fukki xeexkatu Palestine fee nga xamante ni moom la ñuy tuddee Tal Sultan. am na ay responsable yu xamante ni responsable militaire lañ nekk fee ne kat ca New York nee na Israël yoon li New York wala ay kii responsable militaire ñoom ñooy xamle kat li journal bi nga xamante ni mooy New York Times ne di ko xamal kat doole ji nga xamante ni moom la explosion boobu nga xamante ni si la seen soldats yi faatoo nee na kat lu am doole la te nee na kat jafe na lool
jafe na lool kat lii nga xamante ni mooy ñuy gis ñii nga xamante ni kat gis ay niw kat nee na jafe na lool wala nga leen di jéem a xàmmee loolu jafe na lool. Actualité 1/24. Actualité 1/24 alqiyada al wusta al américain mooy commandement militaire bu Amérique bi nga xamante ni moo nekk fee ne ci Moyen-Orient mooy xam la ne de équipage su bateau Ukraine bi nga xamante ni kat moo lakk fee gannaaw bi nga xamante ni Houthi ni ñoo ko sànni ab missile kat nee na moom moo jëloon dogal ne kat day bàyyi foofa ndax kat mënuloon a mënuloon a amuloon kattan ci fay li nga xamante ni mooy lakk ga ca nekkoon. nee na tam am na benn firqoota iraniya bu xamante ni kat dafa nekkoon ci diggante boobu ci lu toll ci juróom-ñetti kilomètre nee na kii woon nañ ko kat woowoon nañ ko mooy maanaam bateau yi nga xamante ni ñooy dimbale way kii ñooy dimbale way loru yi nekk ci tefes gi nee na waaye ñoom kat wuy si wuñ leen jàppale wuñ leen. télé Israël bi nga xamante ne mooy canal 12 mooy xam ne de jëlee ci ki nga xamante ne mooy xifaar yi nee na ñoom de mënuñoo fexe delloo si lii nga xamante ni ñoom kat lott nañ ñàkk nañ kattan ci delloo si ñi nga xamante ni ñooy seeni asra mooy ñi nga xamante ni ñoom la gaa yi jàpp fene ca Gaza. kii nga xamante ni mooy al ihtilal mooy armée bu Israël kat mi ngi dugg tey ca dëkk bi nga xamante ni moom lañ tuddee Janin ak li nga xamante ni mooy Khalil ak Ramallah yii nag nekk ay dëkk yu xamante ni ña nga fee ne ca ca Dafal Garbiya waaw ba mu duggee nag am na ay kii yu xamante ni jaamarloo yu xamante ni dox na seen diggante ak ay waxambaane Palestine yu xamante ni nekkoon nañ foofa gannaaw ba nga xamante ni kat ñoom dugg nañ ci ay dëkk yu wuute yu bari foofa ba dëkk yi ca gën a fees muy Kafardaan mi nga xamante ni moo nekk ca Garbu Janin ak Beyt Amr nekk fee ne ci simalal ca bët gànnaar bu Khalil nag bu ngeen koy dégg ci français moom la ñuy wax Ibra. jaysul ixtilaal ba tey de mooy xam ne ne kat am na ay cong yu xamante ni amal na ko yu wuute fii nga xamante mooy armée bu Israël mooy xam ne da tey am na cong yu wuute mooy cong yu bari yu xamante ne amal na leen fii nga xamante ni mooy ca bët Saalum bu Liban ci jamono bii nga xamante ne kat jaamarlooya kat wala kat lii nga xamante ne mooy njàqarek Amérique kat mi ngi yokk ne kat mbir mi diggante Hizbullah ak kii nga xamante ni mooy Israël mun naa dem ba ëppi loxo. Kataibul Qassam aljanaahu askari li harakati muqawama al islami Hamas ñoom de ñooy wone ay vidéo yu xamante ni kat lañ ci wax nee na seeni ay xeexkat kat ñoom ñooy jaamarloo ak ñi nga xamante ni kat ñooy waa Israël ci yooye nekkoon ay force yu xamante ni ñi ngi taxawoon fii nga xamante ni moom la ñuy tuddee axe bi Netsarim ci benn kii missile boo xamante ni ñu ngi koy tuddee Rujum ki nga xamante ni mooy Ehud Barak nee nag lii nga xamante ni mooy xeex ba ñuy xeex de ànd ci kaw Hamas nee na dafa nekk xeex boo xamante ni lajj na lañ ci doon wut kat mënuñu ko caa am te nee na li war jamono bii kat mooy fexe maanaam arrêté ko waaye delloo si ña nga xamante ni kat ñoom la Hamas teg loxo nekk seen doomu dëkk ci lu xamante ni ñu ngi koy amalee ci ab dëppoo ci wàllu politique mooy ñu waxtaan ba juboo bu ko defee kat nee na ñu fexe li nga xamante ni mooy jamono bii kat li war seen dëkk mooy nañu fexe kat paralyser système ba waaye paralyser seen état ba nee na loolu nag ni muy amee mooy lan mooy dajale lu tolloog 1 million mooy million bu xamante ni day mat ñëpp ñu xam wala million bu teg juróom fukki junne yoo xamante ni ñoom ñëpp dañuy ñëw def toogaanu ñaxtu fee nga xamante ni mooy seen kanamu assemblée ba muy seen kani set ba loolu nag ñi nga xamante ni ñooy kiikat yi xeexkat yi dafa mel ni jël nañ ko ndax kat ñi ñëpp ñu xamante ni am nañ ay njaboot ñoo ngi commencé dugg ci loola. Israël nag mi ngi jël benn force benn commandement bu xamante ni nee nañ moom la jël ci ab police am ñooñu ñu xamante ne dañ la daa def dañuy kagulewu seen police bi di dugg ci ñi nga xamante ni ñoom ñooy manifester fii nga xamante ni mooy ca Quds mooy Jérusalem
te ñoom ñiy jox ñoom nag li nga xamante ni mooy seen yëngatu mooy dañuy fexe di jàpp gaa yi comme ni nga xamante ni ci nguuru gi fi gel nekkoon fi ci Sénégal nañ daan def di fexe di jàpp gaa yi ci secret lu nekk ñu koy def loola Israël ñoo ngi koy def léegi gaa yi di encagoulé wu dugg di civilu di dugg ci biir gaa yi pour di leen xàmme bu guddi jotee ñu dem di leen jàpp li nga xamante ni ki nga xamante ne moo xam leen loolu nag mooy journal bi nga xamante ni moom la ñuy tuddee Ediwot Ahronot nee na te ñi nga xamante ni ñoo koy def kat dañoo nekk ab kii bu xamante ni seen élite bi la mooy ña nga xamante ni ñi ca gën a garaaw ci seen police ba ñoom ñooy ñi nga xamante ni ñoom ñooy kii ñooy def loola. waaye jamono bii de lu weesu juróom fukki junne ci xale ci Palestine jamono bi ñu ngi doon ñoo xamante ni ñu ngi jànkuwanteeg li nga xamante ni mooy dund gu gàll goose mooy lu ñu tuddee suu taxdiya mooy malnutrition bu méttee sax te li ko waral mooy lan mooy ndimbal yi nga xamante ni moom moo fa war a dugg te Israël teg ci tànk ne maanaam loolu du jàll bunt bépp xamante ni war na faa jaar ñu daal di koy fatt. Actualité 1/4 fi ñuy jeexale mooy vidéo bi nga xamante ni mooy bu njëkk bi li muy wane mooy lan waa Qassam ñooy wane maanaam opération boobu nga xamante ni moom lañ kii foofu noonu moom lañ doon amal contre armée bu Israël ak ni nga xamante ni noonu la ñuy baaree gars yi ba li nga xamante ni kat moom lañ bëgg duñ ko man yéen a ngi gis avion boobu nga xamante ni avion de kii la hélicoptère la boo xamante ni kat gars yaa ngi dox digganteem ak avancé ba mënta def li nga xamante ni moom la bëgg. beneen bi ci tegee bi toll 2 minutes 32 secondes loola liñ ciy wax mooy métti gi nga xamante ni moom la xiif ba métti fee ne ca Gaza te li ko waral nag mooy lan ndimbal yi nga xamante ni moom la nit ñi dundee Israël tere ne maanaam di dugg tere ne di fa dugg. beneen bi ci topp bi toll 2 minutes 37 secondes boobu mooy kii bi nga xamante ni tënkub xabaar yi gën a fees ci àdduna bi ci Al Jazeera. beneen bi nga xamante ni moo nekk 1 minute 13 secondes mi ngi boobakat li nga xamante ni moom lay war mooy ngànnaay yu bon yi nga xamante ni moom la Israël di jëfandikoo feenee ca Gaza ak yi nga xamante ni jeexital yi nga xamante ni moom lay amal ci xale yi ba gis ngeen am na benn xale boobu nga xamante ni moo nekk ci photo bi ay kii noonu kii ñoo explosé ba def noonu ay tànkam. Actualité 1/4 kon loolu mooy li nga xamante ni li fi ruusoon ci xabaar ñu leen di gërëm di leen sant asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu